Auzubillah bismillah inna waliyallah jërëjëfe borom Tuuba jàngal wa makaro wa makarallahu makaron di nga mokk yaay noonu laahi jàngal wa makaro wa makarallahu makaron di nga mokk yaay noonu laahi bur yàlla sax borom xel yi lay waxal ñi mel ne makaron jaruñoo waxal bur yàlla sax borom xel yi lay waxal ñi mel ne makaron jaruñoo waxal amaana waajuy jiite fekkub dof la rasulullahi ku koy sawal kay dof la man zanna anna al muntaxa mislul wara fa huwa qumrun qalbuhu maanu wira rasulullahi bu ko xiyaas ci nit ñi ba koy dugal ci seen luwaawi nit ñi jarul ma lay wax sax kan mooy rasulu ngir yàlla moo kaste sa bët yi xooloo amaana waajuy xoole fekkub gumbaa xol ba la yàlla muur du gis yoneen ba xatamalaahu teg ala xuloo bihim yàlla na yàlla daane Macron ak seen régime xatamalaahu ala xuloo bihim xatamalaahu teg ala xuloo bihim yàlla na yàlla daane Macron ak seen régime Macky da ngaa jógoon ne je suis Charles tey jii nga ne Thiel yow Macky Sall Macky da ngaa jógoon ne je suis Charles tey jii nga ne Thiel yow Macky Sall Erdogan mooy président jullit yi Macron mooy président yéeféer yi Macky ca Macron yéen waa Sénégal ñun jullit yi suñ président di Erdogan Macky ca Macron yéen waa Sénégal ñun jullit yi suñ président di Erdogan Souley Mbeng may avocat Cheikh Bamba moo doon feeñal naqarab ngir yonen ba salla wa sallama alayhi laahu bil ali wa sahbi wa man wallahu Souleymane Mbeng Koungheul avocat borom Touba. Auzubillah bismillah inna waliyallah jërëjëfe borom